kon yéen waa département mën ngeen rendre hommage bu loolu weesoo nag man li ma ko waxe amaana bii mooy nekk sama dernier meeting politique ci kaw ndax 2017 damaa dugg ci département bi campagne def ko 2019 def ko 2022 def ko 2024 loolu li muy signifié mooy fépp fu ma mas a dem wax nañ ma ay doléance ma yóbbaale ko kon bu yàlla dogalee département Mbacké ñu ne mooy département bi gën a peuplé mais mooy département bi gën a delloo gannaaw ci Sénégal kon loolu li ma ci jubla wax mooy dama xam leader bi ma àndal bu baax a baax nag kon li ma waxoon barki démb Kéré Mbaye laay baa mu waat fii ab ministre de la république lu ma la fonk boo ñëwee assemblée nationale sa budget dinaa ko càmbar mais li tax ma wote ko mooy ndax tenir na compte département Mbacké lu ma bëgg président Ousmane Sonko lu ma bëgg Cheikh Tidiane Dièye bu ñëwee assemblée nationale bu newul dina régler problème mu ndoxu Touba mi wala assainissement Touba man duma wote budget ndax nag sama mag ñi daan def politique fii ci département bi ni ñu ko daan defee yomb na lool mooy mbëkk bureau ministre yi wala directeur généraux yi bu ñu leen joxee 2 millions wala 3 millions ñu dam mu 2 millions ci seen poche jënd machine wal jënd ay bët pompe ñoo jox leen loolu sama jikko man li ma ànd ak yéen mooy budget Sénégal bu dee mën na 7000 milliards wala 9000 milliards département Mbacké daf cee am wàll woowu ci département Mbacké am yelwaanu ko saraxu ko dañ ko war a jox far force te à partir de maintenant politique dina changé ci Sénégal mais dina changé ci département Mbacké far la force ñi fi nekkoon di def politique dinañ dem retraite far la force ndax yéen ñii fi nekk nii yéen a leen imposé pour ñu dem retraite politique nañ gëm yàlla xam ne Dakar du saf-safaat yéen ñii ma xam nii faawoo leen benn homme politique di topp ci gannaawam mel na kuy topp ci gannaaw Serigne Touba loolu faawoo leen ko kenn képp koo leen di àndal da ngeen a gis ci moom dëggu ak jub gu mat sëkk moo tax di ànd ak moom mais président Ousmane Sonko li ngeen koy bëgg bu sensé doxalin yéen ñii xam naa leen di nga yor ay xeer jàmmaarloo ak moom kon dëgg googu yéen moo nekk ci yéen alhamdulilah nag ba président Ousmane Sonko du koy soppeeku du koy sensé ndax lu ne xew na fi li ñu xamoon ci leader politique yi mooy bu ñu demee ba seen mbir di waaj a jeex ñu sacrifier ñu àndaloon moom bi mu demee ba waxtu bi gën a lëndëm ñu teg ak moom lu ne ndax li ma leen wax xam naa ko bu baax a baax bu neexoon président Ousmane Sonko élection du am 2024 ci réew mi bu neexoon président Ousmane Sonko élection du am 2024 ci réew mi koo dina dugg ci ay deal ak ay complot ba dugg réew mi ci kaw lépp la xewoon Cap Manuel ñu koy woowee Cap Manuel bu ci dara génnoon président Ousmane Sonko du sëgg président Ousmane Sonko du diil ci kaw ndoddu Sénégalais yi barke alxuraanu karim président Ousmane Sonko këram tas na ngir Sénégal président Ousmane Sonko sacrifié na boppam ngir Sénégal président Ousmane Sonko sacrifié na njabootam ngir Sénégal projet Pastef bu doon am na kenn ku ci am mérite mooy ñi tëdd Bakhia ak ñi tëdd ci armée li Touba yi bu dee am na ñaareel bu ci am mérite président Ousmane Sonko la keneen amaatu ci mérite ndax moo xeex moo dem kaso moo sacrifié boppam kon bëgg naa ñun waa Pastef ñu xam ne benn star moo fi am muy président Ousmane Sonko Pastef amul ñaari star Pastef amul ñaari star Pastef amul ñetti star kuñ fiy topp ci ñun dëggu gi nga dëggu ci kanam Ousmane Sonko moo tax ñu di la topp ku ñuy ànd ak yow gi nga ànd ak Ousmane Sonko moo tax ñuy ànd ak yow kon yéen waa département Mbacké am ngeen defi bu rëy boo leen da war a lancé beneen bi ci toppaat mooy ñu dem jëli carte yi ndax am na ay 4000 cartes d'identité yu nekk ci préfecture Ndam di nelaw te ñun ñoo ko fa bàyyi kon bëgg naa bu ñu eggee le 17 ni ñu ko doon waxee ci élection législative yi jàll mooy xëdd dem wote ji ndogu civilé reer dem palais kon lii li ñu war a wax mooy lan ndekki dem wote ji añ civilé duñ xaar résultat yi génn ndax bu vote yi démarré mën nañoo commencé civilé xam ne 5 députés yi ñu investir ci liste bi muy man Cheikh Thioro mii ak seen coordonnateur départemental muy Ahmadou ñu koy rendre hommage
Ahmadou Lo ku mérito rendre hommage la li DG kasu seen wax léegi président Ousmane Sonko dafa rendre hommage Pastef ku gis liste yi ni mu ko tëggee di nga xam ne fàtte wut nit démbam kon ñiy wax baatu transhumance ak diw ñëw na ak diw ñëw na li doon neex mooy bi ñu waree togg ci liste yi président Ousmane Sonko def ay calcul politique diw moo for Matam dañ ko jëli pour gagner Matam mais defut loolu dafa jël Pastef pire et dire Matam def ko ci liste bi kon képp ku ñëw na leer yaa indi sa bopp président Ousmane Sonko indiwu la kon ñun Pastef